والإعانة في جميع الأحوال وحال حلول الإنسان في رمسه. والصلاة والسلام على سيد العرب والأجم المبعوث لسائر الأمم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأمته أفضل الأمم. ورضي الله تعالى عن القطب الشامل العارف الرباني والوارث المحقق الفرداني مولانا أبي العباس أحمد التجاني متعنا الله وسائر الأحبة برضاه. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyoo lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyoo bi nga xamante ne dafa ëmb jàmm, ëmb yërmande, ëmb barke. ñoo ngi ñaan tan xallu wa tan sabbu ila jawaanibikumul mukarrama. salaat ak salaam ak rahma yal na ko yàlla sotti ci xol yi, lawal ko ci cër yépp, ndax cër yi mën a def ndigalu suñu boroom, mën a bàyyi tere suñu boroom, ndax cër yi mën a am jàmm. ginnaaw loolu ñoo ngi sant yàlla di julli ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallama, di ñaan yàlla bu salaat ak salaam yàlla bu mu deñ di bàyyi ko ci yàlla di dottiku ci moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ay waa këram ak ay saxaabaam ak képp ki nga xamante ne topp na diineem. ginnaaw loolu ñoo ngi ñaan yàlla wuutuñu, fayal ñu suñuy wayjur yiw, fayal ñu suñuy sëriñ yiw, ndax ñoo ñu jàppale ba ñu xam ci diine dara. kon war nañu ñaan yàlla wuutuñu, fayal ñu leen yiw ci barke yenente bi sallallahu alayhi wa sallama. su loolu weesoo ñoo ngi bëgg a waxtaanee tomb bu am solo bi nga xamante ni moo ngi aju ci jikko ju baax, jikko ju rafet, ni ko alquran waxe ak ni ko sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. mawlaana tabaraka wa taala alladi jalla wa ala dafa wax ne baada audu billahi min alshaytani irrajim, moo ngi wax sang-sang yi ne ko xudil afwa waamur bil urfi wa arid an iljahilin. xudil afwa waamur bil urfi wa arid an iljahilin. ndax jikko mënta mat ci doomu aadama fekk peegul ñett baat yii, ndax yàlla dafa tënk foofu lu bari. xuzil afwa mun yenente bi sallallahu alayhi wa sallam del jéggale. xam nañu bu ñu waxee del jéggale rek xam nañu am na lu jiitu li nga xamante ne moo nekk foofu ba tax ñu ne la yow mi nga xamante ne danga doon sang war a nga nar a nekk sang, danga war a dékku loolu, jéggal li ñu lay wax ak liñ lay def. ku nar a nekk sang il faut mu nekk kuy muñ, mu nekk kuy jéggale di jëllale. moo tax sallallahu alayhi wa sallam yàlla waajal ko, bëgg ñoo jàngal xamal ni waajal na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam pour ñu def ko référence, ñu mun a jëriñu ci moom adduna ak àllaaxira. mu indi ko ci alquranul karim di wax yenente bi xudil afwa, del jéggale ci luñ lay wax ak ci luñ lay def, mooy lu nëbb ak lu feeñ. waamur bil urfi, del digle lu baax. ku ñu wax nag del digle lu baax, wax nañ di leen bàyyi lu bon ba pare nga doora digle lu baax te nga jiitu ci. lan moo ci topp wa arid anil jahilin. xuzil afwa bi dugal na nekkal way muñkat, nekkal kuy muñ. waamur bil urfi nekkal kuy digle lu baax. wa arid anil jahilina nekkal kuy jëllale di jéggale ci ñi nga xamante ni xamuñu yow yaay kan, xamuñu lan la yàlla dexañ ci yow en tant que ñoom xamuñu ko te yow nga xam ko. bu leen jàppee ñoom seen jikko nga yem ak ñoom, déedéet jàppee leen sa jikko ju baax bi nga xamante ni sa borom may naa la ko ak xel bu rafet nga dund ak sa jamono dundin bu baax. mooy
wa a'rid anil jahilin ba aaya bi wàccee ci sang-sang yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wa alihi wa sahbihi wa sallim dafa laaj Seydina Jibril pour mu faram-fàcce ko aaya bi dëgg ndax boo koy indil waxyu bi jële ko ci Mawlana tabaraka wa ta'ala Seydina Jibril nag du def lu dul ndigal mu ne xaaral ma dellu ci suñu borom ma laaj ko mu dellu ci Mawlana tabaraka wa ta'ala ci barab bu muy yem wax ak suñu borom tontu ko mu ne boo demee nga wax ko aaya bii nii xadis bii moo koy firi yàlla subhanahu wa ta'ala ba mu ko xamalee Seydina Jibril ci xadis Seydina Jibril boobu ñëw ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ko xudil afwa waamur bil urfi wa a'rid anil jahilin mu ne ko sil man qata'aka wa'ti man haramaka wa'fu am man zalamaka sil man qata'aka wahsin man sa'a ilayk mu ne ko sil man qata'aka bul dogu kenn ci doomu aadama yi képp ku la dogu nga xamante ne daf la dogu yow nga jokku ko bul dogu kenn waaye ku la dogu nga jokku ko sa mbokk sa xarit sa àndandoo képp ki nga xamante ne yàlla boole na la ak moom ngeen bokk jamono di dund xamal ni ñaar day am ki la bëgg ak ki nga xamante ni bëggu la te ñaar ñun ñëpp sa njëriñ moo ngi laxasu ci biir ñaar ñi nga xamante ni wax nañu na nga rafetal jëme ko ci ñoom xam nga ni ki la ci sopp ba nga ne kii soppe la kii du soppe ñoom ñaar ñëpp sa njëriñ moo ngi laxasu ci seen biir ndax sa soppe day taxaw ci lu lay dimbali dalay dimbali nga bañ a am defet dalay conseiller wax la li nga xamante ne moo lay njëriñ di la dimbali waaye ki nga xamante ne jàpp nga ne kooku du sa soppe kooku tamit wàllu bu mu féetee dalay dimbali ndax mooy tax nga fegu moytu balaa mu laa reetaan balaa ngaa wax diw am na sagoom lépp li nga xamante ne boo ko defee dañ lay reetaan rek day tax boo xalaatee diw rek nga moytu loolu kon moom sa dund am na ci solo waaye fexeel ba nga xam ne kenn ku ne ci ñaar ñi bu ko jàpp kii bu ko jàppee soppe kese ba su lay wax dëgg doo gis dëgg bi bu fekkente feesoo ci wàll xel ñoroo da ngay wax kii xam naa ni ma mel moo ko neexul fekk moom mooy sa soppe te yow xamagoo kan mooy sa soppe waaye kii lay laa biire kooku mooy sa soppe keneen ki tamit nga xam ko nga xam ne noonu la ko yàlla soobee mu mel noonu ci yow mun na nekk jullit comme yow mu baax waaye noonu la ko yàlla dogalee nga xam ne kii tamit wàll bi mu féete dina jouer dara ci sa biir dund yow doomu aadama bi moo taxit nga rafetal jëmee ko ci ñëpp ki la mag mu nekk sa wayjur wala mu nekk ki nga xamante ni sa moroomu sa wayjur la wala sa mag la danga koy jox cër màggal ko jox ko lu mu yeyoo ndax yàlla moom la soob mu def ko mag kon bëgg nga yow tamit boo demee ba nekk mag ñu delloo la cër boobu kon nag del joxe cër nga rafetal jëme ko ci ki la mag beneen bi ki nga maaseel nga fexe rafetal ba rusante nekk seen diggante soo leen rusantee rek kenn ci yéen day jomb def sa morom li nga xamante ne da koy nakkari ci jikko yu baax la bokk beneen bi mooy ki la féete ci suuf nga yërëm ko nga xalaat ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ni irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama yërëm leen ñi nekk ci suuf ki nekk ci kaw yërëm leen ñoo ngi ciy jublu nag ki nga xamante ni yaa ko féete mag kooku nga yërëm ko nga jàppale ko ci wàll xel nga jàppale ko ci société bi moom tamit ëllëg bu nekkee mag delloo la njukkal kon wahsin man saa ilayka mooy sil man xada aka bi ñu njëkkoon wax ñoo ngi ciy dellu ki la dogu nga jokku ko sil man xada aka wax di man xaramaka képp ku am dara nay ci yow bañ la may yow boo amee may ko ndax
boo yemek moom rek te da ngay gën a wàccaat ci suuf waaye boo amee jikko ju baax da ngay jéggale te da ngay jëllale moo taxit waati man xaramaka képp ku am nay ci yow te mënoon na la defal bañ la defal yow boo demee ba am may ko xamal ko ne ni nga nekke woon du noonu nii la jàngal ko moom nii la ñuy def mooy wax bi man xaramaka beneen bi mooy wax fu am man zalamaka jéggal nga jéggalal ki nga xamante ni daf la tooñ ki ko yëg nag ak ki ko yëgul ndax mën nga toog ci sa néeg yow kese nga wax man képp ku ma musa wax dara wala ku ma musa def dara jéggal naa ko te yàlla tax te nit daa iman day nekk ci digg bi il faut mu nekk di wax ci nit ñi wala ñuy wax ci moom wala mu def nit ñi wala nit ñi def ko bu jéggalee loolu yàlla dina ko jéggal beneen bi nag lu mu yëg ba mu feeñ kooku def na ko li nga xamante ni war ko def mu bañ a fayanto ak moom mu jéggal ko te yàlla tax subhanahu wa taala mooy xadis bi xudil afwa waamur bil urfi wa arid anil jahilin ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo gisee mu ñuy jàngal lii dafa wax bisu yowmal xiyaam wa aleykum salaam wa rahmatullah bisu pénc bu yàlla dekkalee jàmm yépp am na place bi nga xamante ni bu kawe la moo gën a kawe ci place yi man rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man lay teg foofu man la ñuy jox place bi yéen nag sama xeet képp ki nga xamante ni bëgg na mu gën ma jege foofu na nekk ku rafet jikko nag ci cadre yi ñuy wax ni fii nga koy amee da ngay nekk kuy muñ te nga bañ a tooñ kenn nga nekk kuy muñ nga nekk kuy digle lu baax di tere lu bon ndax sallallahu alayhi wa sallam waxoon na man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman boo gisee umma bii xeet bii ñu tuddee ko xayru ummatin uxrijat linnaasi mooy taamuruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar fekk am na ñu nekk ci xeet bi di digle lu baax di tere lu bon ñoo ngi ci xayriya bi waaye bu loolu deñee rek kenn xamul ban musiba moo ñuy dal donte na jullit nga ku baax nga defoo waaye doo tere musiba bu ñëwee dina la yóbbaale moo taxit yàlla di wax ne bu mu deñ am kuréel bi nekk ci yéen fekk ñoo ngi woote jëme nit ñi ci lu baax waltakum minkum ummatun yad'uuna ila al xayri wa yaamuruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun nga nekk kuy digle lu baax di tere lu bon kenn ku ne nag am na sa sañ-sañ fi mu yem président bi nekk ci réew mi am na sañ-sañ digle ñi mu jiite ci réew mi mu digle leen lu baax am na sañ-sañ tere leen lu bon imam bi nekk ci jàkka wala juma am na sañ-sañ digle lu baax mu tere lu bon ndax moom sàmm la ndax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati yani wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi borom kër tamit ci këram yàlla may na ko yow sañ-sañ muy digle ci këram lu baax mu fay tere lu bon ndax moom lañ koy laaj ëllëg kon mënuñu nekk ci xayriye bi fekk nekkuñu ñuy digle lu baax di tere lu bon munoo nekk tamit jullit bu baax bi nga xamante ni axlaaq jikko yi nga xamante ni yu yàlla gërëm la danga cee bëgg a bokk ba seddu ci fekk yow doo digle lu baax doo tere lu bon digle lu baax bi nag danga ciy jiitu ba pare war ci tamit partager ak doomu aadama yi mooy xudil afwa waamur bil urfi foofu lay dugg wa a'rid anil jahilin waaye képp ki nga xamante ni ku baax la waaye nekkoo kuy jéggale di jëllale sa mbaax des na sa jikko ju baax des na
nekkoo kuy muñ, sa mbaax des na, sa jikko ju rafet des na. il faut nga boole yow di muñ luñ lay def, di digle lu baax, di bàyyi tamit def li nga xamante ni mooy lu jaaduwul, ba pare ngay jiitu ci li ngay digle. beneen bi tamit ngay jéggale di jellale. su ko defee li yenente bi waxoon, ñi koy gën a jege bi si yowmal xiyaam ci ñooñu ngay bokk. mooy aqrabukum minni majlisan yowmal qiyaamati axaasinukum axlaaqan almuwatta'uuna aknaafan alladina ya'lafuuna wa yu'lafuun. bokk na tamit ci jikko ju baax nekk ku lewet, nga xamante ni nit ñi dinañu am sañ-sañ yegsi si yow diis la seen soxla, dinañu ñëw mun a ñëw waxtaan ak yow, nga bañ a nekk ku rëy. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla xamal na ko lépp ci alquran, ba mu jàngal ko nan la war a nekk ak saxaaba yi. ginnaaw loolu tamit ñun tamit ñu war a jàngee ci moom, ndax yàlla daf ko waxoon ne fa bima rahmatin min allahi linta lahum, fa bi sababi rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lam faddu min xawlika. kon nag fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. ndax bu nekkul woon yërmande bi yàlla ndexin ci sallallahu alayhi wa sallama, ni mu lewetee ba mun a nekk ak ñëpp, mun a xejoog ñëpp, bu nekkul woon yërmande jooju du ko mun. kon nag yàlla defal na ko loolu, war na ko partager ak saxaaba yi, ñu mun ko jotal ñi waree ñëw ba mu àgg si ñun ba bisi penc. kon il faut mu jàngale te tamit mu njëkk a wane exemple bu baax. moo taxit yàlla ne ko fa'fu anhum wastaghfir lahum, jéggal leen lu dox sa diggante ak ñoom, waaye jéggalul leen lu dox seen diggante ak seen borom. ndax yaa leen gën a jege seen borom, yaa leen gën a xam seen borom, yaa leen gën a jub ak seen borom. jikko ju rafet jooju nag ba tey ñun ci moom la ñu war a roy. moo taxit mu ne li gën a baax ci doomu aadama, li gën a rafet ci doomu aadama, li nga xamante ni dina ko sañsee di ko wuyu ji ndaje, mooy jikko ju rafet. afdalu ma yataxalla bihi l insaanu alxuluqul xasan. jikko ju rafet nag bu ñu xaajoon diine ñaari xaaj, moom mooy genn wàll. alxuluqul xasan nisfu diini. ku yàlla may jikko ju baax, diine buñ ko xaajoon ñaar am nga ci benn. kon li nga war a góorgóorlu ci lu des, yàlla bu la jàppale incha allah di nga motal beneen genn wàll. kon jikko ju rafet doomu aadama loolu la war a dundee, ndax yenente bi loolu moo ko indi. ba muy ñëw dafa fekk jikko yu yàqu nañu, kenn ku ne moo ngi def lu la neex, di wax lu la neex, di ànd ak ku la neex. mu ñëw indiwaat leen ci wax lu neex yàlla, def lu neex yàlla, ànd ak ki nga xamante ni mooy nitu yàlla. loolu nag ba mu demee ba yenente bi def ko ci saxaaba yi, mu motal mission moom mu dem te demul sax ndax yenente bi daa iman moo ngi ànd ak ñun, waaye ñi ko wuutu ñoo ngi doxal mission ba tey. kon boo xamee sallallahu alayhi wa sallam nu mu dundee woon, yow nga nekk jullit te ñu wax la ci alquran na nga roy ci moom, war nga roy ci moom. waaye jullit rafetul ci yow ñu tooñ la, ñu jéggalu la nga ne duma jéggale, te yow bëgg nga yàlla jéggal la, war nga jéggale. jullit sa iman du mot dëgg en tant que ne ko kuy muñ. ba buggee nekk ki nga xamante ni moom la yàlla àndal, da ngay nekk kuy muñ. inna allaha ma as-sabirin. ba buggee tamit nekk tànneef ci tànneef yi, il faut nga nekk ki nga xamante ni mooy kuy jéggale di jëllale, mooy wa'rid anil jahilin. beneen bi tamit doomu aadama war na ci bàyyi xel, mooy sa way dencante ki la yàlla boole ak moom, nga fexe ba may ko jàmm, nga ànd ak moom ci jàmm, dund ak moom ci dundin bu rafet. ndax wa ashiruhunna bil ma'ruf. ndax bëri na ñi nga xamante ni dañuy fàtte foofu. ndax sallallahu alayhi wa sallam ci xajjatul wada ba muy ndénkaane istawsu bin nisaa xayran, dañ ko laajoon kan moo gën ci jullit ñi, mu ne xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli.
ki gën ci yéen mooy ku gën ci njabootam ku gën ci waa këram ki nga xamante ni suñ la gisee dañuy bëgg dañuy kontaan waaye nekkul boo duggee ci kër gi rek ñëpp nekk ci musiba nekk ci fitna kenn dootul nekk ci biir kër gi xelam dal warul mel noonu mun nga nekk ku am kaddu nga bañ a nekk ki nga xamante ni suñ la gisee dañuy tiit kon bokk na tamit ci am jikko ju rafet boo taseeg sa mbokku jullit boo koy nuyu nga bellil sa kanam waaw nga bañ ko nuyu rek fas sa kanam déedéet attabassumu fi wajhil mu'mini sadaqa muuñ ci kanamu jullit loolu sarax la tiyaaba bu yàlla nangu la ndax dangay dugal kontante ci biir xolam idxaalu sururi fi qalbil mu'mini sadaqatun mustajaba loolu tamit ci jikko ju rafet la bokk jullit war na bàyyi xel ci jikko yi nga xamante ni mooy tax sa dundu jag ñi ngay àndal tamit seen diggante jag ndax dangay rafetal dangay sellal dangay yëwénal su ko defee Seydil Imam ñëw na ñoo ngi wax allahumma aati nufusana taqwaha wa zakkiha fa anta xayru man zakkaha allahumma aati nufusana taqwaha wa zakkiha fa anta xayru man zakkaha allahumma aatina xuluqul xasan allahumma aatina xuluqul xasan in uridu illa al islaaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al azima li wa lakum wa li saa'iri al muslimin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh